julli di gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli si yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp di dénk képp ku nam ku ko dénk ñu gën a fab suñu pas-pas suñuy wax suñuy jëf teg ko ci taqwallah bu muy wujj suñu borom ñun ñëpp yàlla na yàlla dimbali ñu doon ay dëgg jullit yum dëgg ci ñoom tomb bi ñuy fàttali te dañ koy fàttali jëmmi nit ki ci boppam ndax bi ñu yàlla bindee bind leneen ak yeneen daf ñu caa beral loxo wax nag ñun ñu dégg jëf nañu gis def na it joxoñ ñu ko bi di ko gis saa su nekk waaye nit ñi nga xam ne ñoo ci ay doomu aadama ba mu fi bëggee yónnee fii ci kaw suuf si dafa mel ne ku teg ab koor ab layoon wax keneen wax ba mu yay de wa id qala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa la ca topp mu xamal leen ne li tax ma di ko fa yóbbu daa mën a xam du ngeen dul xam yéen doomu aadama day xam ba ren di déwén du ca fàtte dara ak la ko gën a yàgg te ñeneen ñu bare ñu ci des lu weesu la nga xam ne la ca gannaaw ci lay waajale li ci kanam moom nit am na ñeneen ñu ci bokkal nag ñoo xam ne yàlla nee na li tax mu binduñu mooy ñu di ko jaamu fii ci kaw suuf si soxlawut ci ñun dara waaye ñenn ña nag bu amee ñu leen di gis it ñëpp di leen gis wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu xamal nu ne yéen nit ñi lu leen dal ba ñii ngeen mel kenn melu ko lii ngeen am kenn amu ko li ngeen xam kenn du ko xam ba noppi ngeen nuur ci lii ngeen nuur yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal kariim dellu wax ne moom nii nu mel moom la sox te xool na ko xoolaat ba mel ni mu bëgg laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim daal ñuy fab nag teg ni ca kaw ñëpp loolu moo tudd teraanga joo xam ne fi ñu tàggoo teeg moom mukk wa laqad karramnaa banii aadama mu mel ne dañoo tëye dégg mu ne li tax ma ne leen dama leen a teral defal naa leen lu ma defal ñu bari waaye defal naa leen lu ma defarut ñu bari am na foo xam ne ñëpp fa tolloo waaye ñun nag dañ def nañ ca sepp ak teg ñu fële ca kaw muy ak nite moo ne kenn ku ci nekk ci yeneen yi ma tuddul ma ngay def la koy tax a nuru loola la koy tax a nuru saa su ne ma nga ca kenn ku ne xam na ne ci nawet bii rek da ngeen gis ne picc yii di naaw la seeni maam ak maamaat nekkoon saa bu nawet jotee ba amatuñ fu ñu làqutu dañ dem sàkk ci ñaxum suñu borom nii def ci ay tàgg lu tax bu noor bee tàgg du am mën naa am fu ñu làqutu mën naa am fu ñu bëgg a def lañ bëgg a def kon la seeni maam nekkoon ba léegi ña nga ci gémmiñ teggiwuñ seen tànk benn jéego jëm ci lu dul leen yàlla taxaw mu dund seen mooy fi suñu borom di wax ne ñun ñëpp bi ñuy ñëw adduna xamuñu dara indiwuñ dara yuruñu dara ku fi indeeliwu dara xamul fi dara nag mënu fi am dara defal ñu ñuy ràññee ci ak dégg ab néeg bu fa nangami fukki nit nekkee boo leen xamee ñoom ñëpp ku ca ree sax da nga ko xàmmee waxuma laa nag may wax nit dana dem bay xàmmee jooyi doomam lu fa liir ya bari bari lu fa gone yi bari bari mën na caa ràññee jooyi doomam muy dégg goo xam ne gii day ràññee defal ñu it ñu mën a ràññee melokaan yi wérgo yi mooy couleur bu baax a baax ba moo tax sax ñeneen waa jaba di jaay wuute ga moo tax waa jaba di jaay ku ne ñëw tànn benn waaye defal ñu nag lu ñu bëgg a mokkal mën nañ ko mokkal ci suñu xel lu ñu bëgg a mën nañ koo liggéey ci xel mi tax ko cër yi def nee na ba mu ñu koy defal
am na ñoo xam ne seen liggéey weesu wut for yi lekk rek naan tëdd nelaw mu des nga jógaat kese kon faw mu am lu ñu war a wutale la'allakum tashkurun la'allakum ashkuru nag ni ko sëñ bu mag bi leerale woon mooy da ngay wutal yàlla aw lay moom la doole da ngay wutal yàlla lay moom la doole ñun ñi nga xam ne lenn si ñun am nañu dégg goo xam ne dara sukk ci lu mbir sew sew bu ne fu ñu mën koo dégg lu mbir sew sew buñ ko xoolee mën koo gis lu mbir dëgër dëgër buñ ko xëccee mën naa ñoo def am nañ ay yoxoo fu ñu bëgg a dem suñuy tànk mën nañu fa yóbbu am na ci ñun ñoo xam ne loolu yàlla am nañ ci gàllankoor boo xam ne suñu borom moo leen ko teg am na suñuy dégguñu am na suñoo xam ne gisuñu am na ñoo xam ne mënuñoo laal am na ñoo xam ne mënuñoo dox ñii ci yaram bi laa tudd léegi am na ñoo xam ne ci seenam xel la nekk ba soo tàmbalee wax ak ñoom da nga xam ne lii ñuy wax ji nusuwut du kalaam kalaamuhum lafdun murakkabun mufiid bil qasdi nahwu inna haadha la saa'ib muy kuréel bu yaatoo yaatu ci suñu biir bu ñuy wàññi nit ñi faw ñu boole leen ci waaye moo ne dafa am lu ñu lislaam gàll ci suñ kaw suñu diggante ak ñoom aw yow ne boo xam ne nit ñee koy xalaati am na lu ñu gàll suñu diggante ak ñoom donte xalaat nit ñi moom saa si na mën naa sotti waaye la ñu sariya di sant moom bu sotti ko mukk buñ ci jëlee misaal ci baal gu leen yàlla baal xel ñu war leen a baal xel jëmb ngi nii yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na teqantalal mbooloo mu jóge woon fu sori di ko laaj seen asakay alal kon bari la nag moom mii nag gisut dafa toog yonent bi la fa xam mu di ko woo yonent bi geesu ko ne ko baal ma tuuti ma àggale yàlla ne ko lu ko wute léegi ñii ba mën a wax ak moom bëy la gàtt waaye ci biir gi bokk te moo ne bëy xar la ñuy boole wàññi génne asak ñoom ñëpp abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkar fa tanfa'u dhikra amma man istaghna kii di wax lu jëm ci asaka nga jox ko nopp tuuti banaa ko maye ma foo ko teg mu ne ko fenn afwaka ya rab jëmm jooju tudd Abdullah ibn Umm Maktum saa bu ma saa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw loolu maanaam li ma bëgg a wax mooy koo xam ne am na gàllankoor gis tax na ab aaya wàcc ci nuñ ko def ci barab gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la yàlla di wax lu tax nga wax ak ñii doo wax ak kii ku dem fu bari da nga ko fekk damaa soxla diw ñu ne ko muñal tuuti di bàyyi gaa yi ñuy jàll di bàyyi gaa yi ñuy jàll ba kenn mën naa man moom ci boppam mën naa xàmmee ci xàmmee gi muy wax nii baatu diw bu fay wax mu ne ko diw boobu ba tey maa ngi fi mu jàllale ko waaye su demee duñ ko may mu wax li mu bëgg a wax suñ xamee ni yitteel ko fu indi moom duñ bàyyi mu wax ana ku ñu fay bàyyi muy wax kuy théâtre rek di wax lu ñor di wax lu ñu du kañ fay fekk du doon ca kañ fay fekk ñaare waaye ñi koy wër ñoo koy gëm looloo la rek ñi ñoo war a agsi ñu wër ñu agsi rek te ñëpp a war a agsi tax na ku am gàllankoor ci gis tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ak moom wax ji laa ñu nakas dama yàlla jëkk ci kàddu bi moom bu ko Yonent bi masaan seen gannaaw bi lu mu jàmp da koy xëcc ne ko marhaban bi man aqabani rabbi yow mi taxoon yàlla di ma jàjj ñëwal ba fii andusul ci man daal di koy xëcc wokk ko kott ko fóon ko ne ko lu yitte ji tey benn wax ko yitte wala mu ne ko dama ñëw di seerat kon bokk royukaay nga noonu boo xam ne du jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla waajal waaye daf ñuy wan ne saa suñu ngeen si yàggee mën ngeen a gis lu ne mel ngeen dundee ko nii moom Yonent bi wuutal na nee na ko dem leen Abdullah ibn Maktum jiite leen jaar yoon doon na fa daara ju mag di jàng alxuraan xanaa foofu kon du ci li ñuy gis la gisut nii rek waaye liñ man ba man na sax loo xam ne ñu bari fi mënuñu ko moo tax nag dañoo am wàll bu réeree ci suñu biir
moom mu di Abdullah ibn Umm Maktum am na xare bopp xare Qadisiya yoroon na aw raaya te ku ne xam na ne ki yor raaya bi ñaare moom la ñu gën a dàkk ginnaaw ñi gis ñi moytu ñoo mën a gis kay diir ñu du ko moytu sakkantuma koo xam ne gis ba neexut mu yoroo raaya far kooku ma nga sa kanam bu ma noonu la gaa yi man bu dama dana def lu ëpp lu gaa yi def te moom yàlla wàccaloon na ko ñu mel ni moom ndax nee na laysa ala al a'ma xarajun wala ala al a'raj xarajun wala ala al marid xaraj mooy ñi nga xam ne seen bis neexut wala ñu am laago ci seen yaram saa buñ wootee yu mel nii wàcce nañ leen ko seen ñàkk dem yàlla du leen ko topp dara teewul nag ku ci topp yàlla na ko ñëpp di toppe jaare ko ci njàngale yeneen ci bu ëllëgee dana dugg aljana ña fa ñëpp di duggee waaye ku ci wan gannaaw njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni jële ci suñu borom it ndax daa am gàllankoor soo ko yàlla ñëpp la yemale xamul ko am gàllankoor ku am laago ku ko am waaye noonu la ko ñàkk ràññee tamit ci bas-bas bi ak jëflante gi nit ci war a jëflante ak ñoom am na kooku ay gësam da neexutoon bët gi daal mënu woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg ko def ngantul dem jumaa ñëw ne ko ndax mën na maa toog ba ñu julli ci àjjuma mu ne ko ndax la mu ne ko ay gësam daal neexul mu ne ko amoo ko lu indi mu ne déedéet boo lamb da kenn du la indi mu ne déedéet bu doon suñu jamono dañ naan ndax amul njëgu taxi mu ne amul njëgu tata déedéet ak dëkk yi leneen di yóbbu ñëpp amoo kenn ku la yóbbu amuloo passé amuloo dugg ndax dara dugg dëkk bi am na ndox mu ne ko waaw mu ne ko taxul àjjuma wàcc la meneen pexe mën naa am boo teelee fajaru ne ku muy yóbbu ci balaa nit ñi xëy da nga am ku la yóbbu ci waat loolu samay wax maa ko ci dolli waaye yonent bi fa mu yemoon da ko ne déedéet numéro ñëpp la waxee sallallahu alayhi wa sallam kon boog ab kuréelu ci suuf biir boo xam ne bii dañ leen a war a baal xel ñi ñuy baale xel ñi nga xam ne dara sikku ci seeni yaram moo ne am na si ñoo xam ne seen yaram ba dara sikku ca waaye seen xol ya dara rafetu ci maanaam laagoob xol lañ am laagoob xol yàlla ñu ci Yàlla musal mooy xol boo xam ne bii waaraate mënu caa dugg xupp mënu caa dugg lu neex rek te mën a dugg boobu xol moo gën a laago sax mu cër yu laagoo ko gën fuuf ndax xol ba wecc la ko yàlla di atte ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku am gàllankooru yaram ak fu mu ko mën a amee teewul mu mën a def li gaa yi def am ku ne ca tonnet ne ko waaw ku mënut li gaa yi man war a def li gaa yi def ni muy demee mu ne noo yëg doomu aadama ku nekk nit mën na caa def lu baax mu yóbbalee ko ëllëg ndax koo kii am gàllankoor su saxoo subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah ba lam ñoom miin ko ba nga xam ne buy daal sax boo ko yee mu di ko wax ma ngay liggéey waaye koo xam ne itam yàlla da koo teg gàllankoor yooyu te fu mu toll ñu ngi diglu lu baax di tere ab safar ma ngi ca liggéey bi waaye koo xam ne ñu ngi gis ni kull di xool it bu tombee ci yoon wi loo xam ne mën naa gàllankoor kenn ku mënta gis bu ko toppalee ma ngi ca liggéey ba waaye koo xam ne it day laajte fu mu jëm te xamagu ko mu tegtal ko benn mu ne ko jaaral ni jaar ne wala kaay ma wan la koy kooku ma ngi ca liggéey bi kon lu baax dafa bari fu mu nekk ku man ci aw yaramam mën na ko ku mënut ci aw yaramam mën na ko waaye bokk yi ki nga xam ne moo am lu bari la waaye su ma ko tënkee ki nga xam ne dëgg moom moo am laago mooy koo xam ne yàlla xéewal na ko lim xéewal jaam ñepp xel ma dara sikku ca gët ya dara sikku ca nopp ya dara sikku ca yoxo ya dara sikku ca tànk ya dara sikku ca ba noppi jamaa ji mu mel na jur gi ci biir jur gi lu soo jógee juñu naa ko lekk wuti luñu lekk am ko lekk mën a xew ak ñu ko mën a amee donte dañuy xëy sax léegi-léeg ak jur lekk dee di xëy di xëy di ko wër ngir xamu ci dara ko ngir bëgg lekk rek la bëgg yéen am yéen sàmm ko kooku nit ñi wut fa nekk waaye ñooñu lekk rek la ñu def ñu lekk baax buñ lekkee ba noppi waxuma suur waaye rek la ñuy def waxuma rek yem ci waaye ñoqal su boobaa nelaw
daal di koy nuyu te dana ko fay ndax tayal moo koy wéttali su boobaa nelaw na ko yoxoos bu ñu dee jaamu yàlla ma ngay nelaw bu ñuy salaatu ma ngay nelaw bu ñuy nodd bu njëkk ma ngay nelaw bu ñuy julli ma ngay nelaw bu xëyee faxas ay loxoom faxas ay tànkam xëyaat bi jur gi ñooñu nag yàlla nee na woon ulaika humul gaafiluun wa laqad zara'naa li jahannama kasiiran mina al-jinni wal ins bu ëllëgee dina duy sawara ba mu fees dell ak lu bari ci aw nit ak ci jinne lu ko waral mooy dañoo laaboo lu ko waral mooy lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa yàlla joxoon na leen xel mu mat sëkk ñu am xelum wut am xelum jëflante mën a jàng ba am xelum mën a jàpp ba mën a mokkal ba mën a def li la yàlla sant ñu lànk wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa yàlla wan na leen ay kii maanaam ba tey te alxuraan moo ca raw jàng nañ ci alxuraan ba tey aqimu salaata wa atu zakaata ñu lànk wa lahum aadaanun laa yasma'uuna bihaa wax nañoo ñoom ba tey jamono ji ñu toll nag moo gën a jafee layoo ak sunu borom ëllëg kenn du ne mosuma ko dégg wala mosuma dégg ku ko wax te koo laaj mu wax la lahum aadaanun laa yasma'uuna bihaa lu ne day romb jàll rek mu ne nag ulaa'ika kal an'aam dañoo mel ne jur gi bal hum adall jur gi leen ëpp njariñ ndax jur gi tabaski na ñëw sa xel dem ca nit am xelam dem ca te kooku may wax noonu mel ni jur gi dara di xaw am xel dem ca kenn mënu ko jariñoo ci leen bal hum adall ulaa'ika humul gaafiluun yàlla njàll moo ci xafla kon boog nañu xam ne yàlla teral na jox nañu ba jox nu loo xam ne sax laajaguñ ko li ñuy jot a jox buñ ko doon wàññi danañ fa yàgg lool wa ataakum min kulli ma sa'altumuuhu wa in ta'uddu ni'mata allahi la tuhsuha waaye inna al insana am na fu mu waxee inna al insana la zalumun kaffaar saa su nekk lañ koy tere lay def saa su nekk lañ koy xuppe du ko gëm da koy woyafal ak lay ji woyafa waaye teraanga ji moom du terloo ko kese waaye war nañ caa ter jaamoo ko yàlla waaye teraase it ñi nga xam ne suñuy moroomi jaam lañ te mënewuñ ko nañ ko mënee ne noonu yàlla defal dëgg topp te musul seytaan nekk taxam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina